dañuy leen siwaat ak yéen ñu wax yéen ci wàllum protection nit ñi nag loolu war a gën a jiital te jiitalu ko moom képp ku ñëw ci yow li mu lay njëkk a wax moom bayre laa bëgg ubbeeku te léegi kese moom ñax tubéy nit danga war a ñeg saw yaram ba nga xam ne lépp lu mën a ñëw ci àdduna rek bu ñëwee daan la fi bàyyi luy lore bala ngaa am bayre fi ñu ngi bayre mën nga ko am bayre moo gën a yomb mën ngaa am bayre waaye bayre boo ko amee lu ñëw da lay yóbbaale ndax bayre bu nekkee ci yow du doomu aadama doo ma lay sopp lépp lu suñu borom bind daf lay sopp doomu aadama yi dañ lay sopp rab yi dañ lay sopp même mala yi sax dañ lay sopp loolu nag bayre mooy waral loolu te loolu nag bu fekkee ne daa nekk ci yow te wéru woo fu la gën pour maanaam nga def connerie bu garaaw a garaaw doo yomb léegi dégg ñu koy coow ñu naan diw di ba mu yàgg nga dégg lu mu def lu xeebu loo xam ne lu mu def loolu da koy waral bayre moo ko def ba am kaaraange wala nga gis koo xam ne day am coow loo xam ne day bëri coow ba mu yàgg nga dégg ñu ne def na sopp wala faatu na fekk amul kaaraange boo amul kaaraange doomu aadama dafa war a muslu ci bët lu ko gën a dansé amul ak làmmiñ doomu aadama bari na ñoo xam dugg nañ ci bàmmeel cat ak bët leen fa dugal te doomu aadama day gis koo xam ne balaa mën a def dara bu soobee na rafet sax faaw day xool booloo mu nit ñi gën a bari mu jaar fa te am na doomu aadama yoo xam ne seenu làmmiñ maanaam seenu làmmiñ maanaam du diir du moy mën na tudd saw seen làmmiñ wàlla ko day dugg sa biir yaram mi doon tooke am na bëri yoo xam ne bu ñu xool mu yàqu dañuy fexe am kaaraange ji gii képp koo xam ne fexe nga ba sangoo ko benn yoon ci at mi dama la wax bu ko sangoo waat ndax kaaraange dafa bari loolu boo ko xasee sang moom lépp lu jógee ci suñu borom mënu laa lor kaaraange moom ci bii la wàññee ko boo ko sangoo benn yoon ci at mi dama naan bu ko sangoo waat waaw ndax boo ko sangoo lu bari war day dem ba boo doon laal ay ubbeekaay bi du mën a feeñ ndax kaaraange lu bari doole ñun ne dangaa war a ñeg saw yaram ba yaram yi ñëw nga doo ko mën a dugg ci wàllu ubbeeku bis boo ko amee suñu doon doon la dimbali bët du mën ci yow dara làmmiñ du mën ci yow dara cat du mën ci yow dara fexe leen ko am képp ku ko bëgg mën ngaa ñëw Touba Madiyana ci cabinet bi boo ñëwee fii boo ñëwee ba kër Jóob bi frère rek boo laajtee cabinet Mara Ndiaye incha allah daan la ko woon boo ñëwee ba ci buntu am na garage taximaan yi nekk foofu garage xaar yàlla boo laajtee Thiam boo ko laajee cabinet bi daan la ko woon ci kaw nga ñëw wala baa gelas muy jaay feeraay métallique bi rek incha allah lépp yi ñu wax fii rek ci wàllum kaaraange ubbi képp ku fi ñëw rek incha allah suñu borom bu doog léegi ñëw fi daan la ko saafaraat ci diir bu yàgg bi suñu jaare yi ñuy joxe nag muy jaaro yi am solo yi nga xam ne day dox ci wàllum kaaraange ak wàllum ubbeeku ak bayre boo newoon nit ki nga xam ne yaa gën a ñàkk bayre ci kër ndax nit day ne ci kër sax nit ñi yàq añ war a woote añ fàtte ko loolu ci ñàkk bayre maanaam ñàkk bayre mënut a weesu loolu waaye boo fexee ba am jaaro da nga am kaaraange boo xam ne doomu aadama du mën ci yow dara te bis boobu maanaam heure boo ko takkee mbooloo morul da nga mel ne gaynde gi dugg ci géttu bëy da nga am bayre boo xam ne nit ñi ci boppam da nga leen yëm ci ni lay soppee te ni lay bëggee képp kon nga bëgg a seetlu wala bëgg a listixaar bi mën nañu woo ci numéro yi ak ku bëgg a xam saraxam ak ku bëgg a xam ban tabiix la bokk ak ku bëgg a xam ban vidéo la bokk ak ku bëgg a xam ban couleur la war a sol incha allah bu ñu woowee ci numéro